ma laabiire tuuti grand Babacar xam naa ne sax matuma ko conseil mais yaakaar naa ne bii mooy ñetteelu dossier yoo xam ne man ak yow daja nañ ci wuute ci xalaat muy dossier Ndingler yàlla dogaloon na sax ci ma woowoon ma ne la non yow laa jàpp ne amoo information muy li ñu bëggoon a jaare ko toroxal grand Seydi Gassama pour des manigances jarul ma ci ñëwati waaye beneen dossier bu smart city la xaw ma bu Amir Mbacke bi nga waxe woon ci noo xam ne dama jàpp ne du maanu parce que doo am sa nijaay di Pierre Atepa Goudiaby mu wax sax lu gën a garaaw li Cheikh Yérim Seck wax parce que Cheikh Yérim ku sikk la rek nga ñëw sang sa nijaay ba mu set daal di ñëw sange ko numtuliti ndox ak saabu bu mu set jël ndoxam foo sotti Cheikh Yérim loolu du jàll man dama jàpp ne sa xarañte te da nga boo gisee may def loolu nag man dama lay bàyyi xel man bokk nga ci ñi nga xam ne saa su nekk bu dara xewee dama lay déglu parce que yow say investigation yow ak Pape Alé Niang yàlla dafa dogal dama leen ci naw te ba nagayin maa ngi la ci naw mais dama gis ne daal yaa ngi tàmbali def yoo xam ne su ma juumu daal day niru di ci leble mbaa fay bor niru nag laa wax niru daf ma koy niru li tax muy ñaar yooyu yëpp benn bu nekk ñetti yële ñaar yooyu benn bu nekk mais bii daf ci gën a feeñaat gis naa nga ñëw ci affaire Abdou Karim Mbacke ñu déglu la ba pare ndaxte wax dafay war a tungoom seede parce que noonu laay tàmm di bëgg di. mooy affaire 10 milliards yi ma leen wax transaction ci benn terrain boo xam ne dañ ko bind ci turu Abdou Karim Mbacke Abdou Karim Mbacke dafa xaritoo wala boog da doon fréquenté ki nga xam ne mooy Amadou Sall ci li nga xam ne xam naa ko ci dossier bi mooy dañu utiliser carte d'identité nationale ou Abdou Karim xam naa ko ci dossier xam naa ko benn terrain boo xam ne jàpp leen du njortu naa ko waaye xam naa ko la wax ci dossier xaalis bi transité ci loxol benn ku jigéen jaare ko ci au nom de Amadou Sall sans que Amadou fecc waa kër nag ci li nga xam ne mooy dossier léegi li nga xam ne nag investigation moo nu ko may. investigation enquête mooy wax naa leen tout le temps mooy poser question mooy audition ak saytu mooy constater li nga xam ne xam nañ ko à l'étape actuelle de dossier c'est que comme jeunes yu bari comme sénégalais yu bari dañu bëgg a tukki. yaa ngi lay de. ki nga xam ne mooy Abdou Karim Mbacke xamuñu lépp li mu seq ak Amadou Sall mais lenn xam nañ ko carte d'identité am xamale nañu ni dafa demandé woon passeport diplomatique la bëggoon ñu ne ko amul problème mën nañ ko lijjantil indil sa carte d'identité li mu ci xamul nag mooy carte d'identité boobu ñu jël ñu def ko ci titre boo xam ne bari boo xam ne attribué nañ ko ba pare mu daal di ànd ak Amadou Sall ñu dem kër Farba Ngom li ñu doon transaction moom xamu ko mais booba dañ ko signé lu acte de vente. fii lañ bëgg a taxaw Babacar boo dee journaliste d'investigateur doon nga xam ne Abdou Karim Mbacke sëñ Abdou Karim Mbacke doomu sëriñ mu Amadou Mokhtar bu Daaru Marnaan doon homme politique doon ànd ak Diouf ànd ak Wade ne sax bi muy ànd ak Wade lan la wax mu ne moom nangu naa ànd ak nit daanu waaye du ànd ak moom xalam ko xamal ne kooku mooy bàyyam ba noppi pour commencer maanaam tey bu Abdou Karim Mbacke duggee ci politique wala jaxasoog ñooñ politique daa delloo wàtt ca ndaa la beneen bi muy man mii di wax ak yow li nga koy layal ne jàngut ne xamul transaction wala nangam man mii di wax ak yow tout comme ñu bari ñoo xam ne fréquenté wuñu école français yi man jaaruma école français li ñuy wax cours de soir wala cours du jour yi commerçant yi di def sax dama ko réyee def li ci fekk sax ma bëggoon a toog def ko pour anglais sax defuma ko pour français te pourtant maa ngi nii damay lire damay comprendre dama ciy dégg samay soxla te danaa ci wax sama soxla xaj na peeguma riiru baat yëpp xaj na waaye ci ni nga ma gisee rek li ci man nag moo nekk ci dongay daara yu baree
boo yaakaaree ne dañoo dof ñu ngi wuti garab yu ñu la faje boo jàppee ne yeewuñu mën nañ laa yeew jàngal la teg ci li ciy xarañte technologie wala nangam demal rek commençant par sëriñ boobu ginnaaw bu mu tegee mbiram ba am xaalis sax ngay wax lay doogal taxaw di jàngi nasaraan wala jàngi français wala anglais ak yu mel noonu waaye demal ci Alaaji Njuuga Kebe milliardaire nga demaat ci Alaaji Jili Mbay wala nga dem ci Mor Mati Sarr wala ñeneen ak ñeneen ñi nga fi gis ñii ñëpp ay sëñ Baye Cheikh Ndaw Ndukkumaan wala yi ngay wax teguwut pour commencer ñi ci nekk di fréquenter politique ku mel ni Abdou Lahad Seck saa dàgg da nga ko yaa ko jàngal français ak ñeneen ñoo xam ne tey ba ci sëñ Cheikh Thioro Mbacke mii ngay wax wala keneen ak keneen ñi nga xam ne ñu ngi ci taxaw kon Abdou Karim Mbacke mii ak ñooñu benn lañ beneen bi wax nga ko ànd ak Amadou Sall di doog a mën a am passeport diplomatique ci ni ma la xamee ci sa niveau fi mu yem non baana trop lii manipulation la may xaw a niru ba tey niru laa la dama lay dogal ngànt li ngay wax totalement da ngaa passé à côté comme ni nga ko defee beneen bi mooy gis naa la ci même vidéo yaa ngi wax ne parce que problème bi mooy comme Macky Sall ni mu taxaw li mu tax nga daal di taxaw ne non li mu kii Karim Wade moo tax gaa yaa ngi bëgg a def victime Karim Wade ci affaire bi gis nga ni nga jëlee Karim Wade wala ñeneen ak ñeneen néew ma di leen defar man Karim Wade dama ko classé nit bu ñàkk jom man dama jàpp ne Abdoulaye Wade jurul doomam mais nag ni nga acharné woo ci kawam ba pare mel ni sax buñ la ci dégloo ci wax ji day mel ni da ngay bëgg a sax ragg yenn waa APR yi au détriment de ci waa PDS yu demee noonu loolu leneen la gis nga fii Macky Sall ci boppam comme ni nga ko waxee ci beneen vidéo bi daf doon wax naan doomu siin la du daw nangam ak yu mel noonu yi ngay wax noonu fii ñi fi Macky Sall am lanteel Karim Wade dañ ko woolu convoqué moo ñëwal boppam Sénégal Macky Sall wax ne nul n'est dossier au-dessus de la loi taxaw fii ne faaw dañ leen di topp Ousmane Sonko mii Macky Sall la ko woo mu dëggal boppam ñu ngi fi taxaw ak ñeneen mais léegi nag nan ngay gisee kii di nu mu tuddati su ma la ko mënee wax nan nga mën a gisee kii nga xam ne mooy Amadou Sall bu ñu woo wala Dora Gueye bu daw wala Mamour Diallo bu daw wala nu mu tuddati keneen ak keneen ñu daw Mame Mbaye Niang ñu daw mais loolu yow mais nag loolu Karim Wade au moins moom wuy si na bi mu wuy see dem na nekk ci loxoy nit ñi mais bu nit ñi arrivé wul jusqu'à mënuñu wane li mu sàcc mais loolu waneel loolu waxee ci ni ci Ousmane Sonko waxee woon waxee ne gëmee woo ko comme noonu gis nga Babacar Touré nga sant ma sant Cissé mais nit day dëggu waxuma ne moo def nag mais comme li nga jóg bëgg koo setal sang ba mu set dama na ma la ko waxee woon ci affaire Amir Mbacke laa la koy waxaat moom kay Cheikh Yérim ak Sénégal dañuy àndandoo dugg ci mbànd ak foos bi wala ñu ànd dugg ci ndox mu set sell bi ce n'est rien de personnel nag li ma benn waaye waxoon keroog ne ma yow yaa ngi wax ci moom te teewul yaa ngi nañ ci ma ne ko man awuma benn télé sens interdit ku ma invité damay ñëw ñu jàkkaarloo awuma boobu problème parce que dama jàpp ne day wax ci penc bi damay wax ci penc bi mais li ngay wax fa nga nekkoon dañu bëgg nga nekk foofu yàllaay maye yàllaay wërsëgale gi ñu ma la dara nag mais ci cas bi dama la wax ne ni nga bëgg a wane ne liñ la wax ak nangam nag wax loo xam ne da ngay mel ne da ngay décharger dama ne fi ne nii ci Amadou Sall moo xam ne tey moom la baayam ne moom la baayam may kër mu bëgg koo jaay Farba Ngom lu tee mu jaay ko jël ko def ko ci mbirum kële nu mu tuddati Abdou Karim Mbacke pourtant man xam naa ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi doon fréquenter Amadou Sall te def loowu leen dara am na ci koo xam ne sax ñi ngi wax naan Amadou Sall moom moo defal lii Amadou Sall prénom Amadou Sall te pourtant bokk na ci ñi nga xam ne bi waa ji dee dugg ci giraawale ñoom ñoo ko ci doon génne soxlawu ko parce que du ma seen avocat parce que bëgguma mu mel ni li ngay def loolu laay def te ni ma ko xamee noonu la ko ñu bëri xamee Amadou Sall jubut ñi mu àndal ñi ko defal mbir mi jubuñu loolu nga ci wax loolu dafa yomb trop ci doomu daara waxat balaa ku dëkk Touba tey nga bëgg koo présenter comme naxa-naxa Amadou Sall ñëw ba ci tànkam nekk naxa-naxa mënul ne cercle boobu noonu pour ñu mën a jaxasoo Amadou Sall doon ànd ak ñoom faaw nga bëri xaalis trop wala nga bëri xam-xam trop wala sa baay di politicien nga bëri dugg bi mu la soxlaa yooyu moo fi nekk man dama dul d'accord ci façon bi léegi nag buñ nee ñëpp a am présomption d'innocence kon may ko bu fekkee da nga ko may Amadou Sall may ko noonu Abdou Karim Mbacke que Farba ak Ndeye Seynabou Ndiaye wala nangam
pourtant Ndeye Seynab Ndiaye mën naa taxaw ne damaa jub loolu seen tif laa la wax buy caaxaan ku mu xas topp am na lum la toppee loolu dama bëgg nga def ko sa bopp bi Babacar continue kenn dàqul laa def investigation fii ci réew mi amul xanaa kay nga def ko ni nga ko war a defee wala déet man de yaay sama journaliste d'investigation préféré mais nag du lépp laay gobee foofu laay waxee waa ji ma ne jar la def daa yeewu ba jaarul tiblal mën na laa jaay ak Amadou Sall lekk sa jëg boo xam ne dafa jël terrain bi jaay ko Farba Ngom loolu mooy li nga xam ne xamee nañ ko ci enquête. mais balaa maa jox kàddu gi foofu noonu nga ne xam ko. dañu mën ci information yi ma xam dañu mën mënul jàng français xale la boo xam ne ci daara la màggee mais xam nga Coro dama lay fàttali beneen événement boo xam ne amoon na su Macky Sall su Ablaye Wade. xoolal ma wax la xam nga kii ñuy wax Mohamed Silla lawal nga xam ne tey moom la état Sénégal war a toppee lu mat 3 milliards mi ngi ne tër nekk France ay magam samay xarit lañ kooku nu mu mën a def ba mu monte maanaam mu mën a dóor tey bokk ci ñu dóor état du Sénégal tey actuel 3 milliards de francs CFA fi ñu toll mi ngi jaabante diggante Paris ak Dubaï biñ ne ko fi ñu cap ñuy war a jóg dossier am nan la def ba jaar ci benn procureur bi fi nekkoon ba mujj génn avant procureur bi di bii nii bu jub bu baax bi di doog a génn kooku tey ci marché bu mu am ak yeneen yu ñu la wax kooku jaarul daara ak ñeneen ak ñeneen Babacar xoolal dañ laa fonk wax dëgg yàlla am oto yu yàqu yi moom xoolal jox ñu leneen lu dul loolu investiguer moom kenn dàqalu ko ci mim réew mais est-ce que fa nga nekkoon ba tey yaa nga fa non maa ngi tuub nag bëggumay mel ni luy kii parce que borom xam-xam la quand même loolu ñu wax ko mais dañuy laayante biir rek macha allah. dafa woon ay suuf ay terrain yoo xam ne surtout gars yi dañu doon caxati terrain yi mais nee nañu buñ ci dugalee ay sëriñ gars yi buñ naree dóor wala buñ naree jóg dafay am fu ñuy yem ndem si yàlla si sëñ Baara Mbàkke yàlla na ko yàlla xare àjjana sëñ Baara Mbàkke mu doon xalifa général Touba gars yi buñ doon caxatee suuf ci corniche bi fii dañ ko joxaale ci terrain yi Pierre Goudiaby Atepa ba mu ko yëgee dafa dem ba Touba demander audience ak xalifa bi mu ne ko suuf si la gars yi jox. pour ton information ba tey du sëñ Baara c'était sëñ Sidi Mokhtar Mbacke su la neexee nga waar sa nijaay nga laaj ko bari na loo ci wax loo xam ne du noonu sax époque yi sax même régime yi sax daanaka mooy loolu mais dama lay wax rek ne du sëñ Baara sëñ Sidi Mokhtar la bi sa nijaay demee ba yegg ci sëñ bi wax ko sëñ bi ne ko du ma ca daal génne ni nga ko waxee effectivement sëñ Bass amoon na ci kër yooyu mooy su ma juumut ak dama xamut côté affaire terme sud bi la wala genre affaire yu demee noonu ci côté boobu la su ma juumut mais sëñ Sidi Mokhtar la na nga ko gëstuwaat soo gëstuwaatee di nga gën a comprendre te am na xarit bu ñu bokk dee ko déglu lu concerné Touba dee ko ci faral di déglu ku la yéene la ku baax la mais man nag xam nga man damaa mënta am xaritaale wu ma li ma waxoon sama benn journaliste ma ne ko journaliste du mbokk du xarit journaliste ak takk der mënoo nekk sama xarit mu xaw ci am lu ko naqari ma ne ko su ma doon wax loolu mooy su ma doon wax ku may gën a xaritool il s'appelle Ousseynou Ndiaye c'est un gendarme te pourtant nee naa ko de sama mu ne ma lan ma ne ko parce que boo xaritoon ak gendarme wala policier bis boo am lan teeg yoon seen xaritoo mënta teemu jël si la ma ne leen bu may xaritool médecin lay xaritool ne leen su may xaritool journaliste du ma xaritool moom li ko weddi barki démb yi nii biñ may mënee ci assemblée bi di ma jàpp est-ce que xam ngeen kan moo am image bi kii ma gën a déggool ci milieu médiatique muy jàllale borom jàllale est-ce que xam nga jàllale moo wane sama image amul keneen ko wane te loolu sax bi mu noppee bi ma waree waxaat pour mu leeraat falaa demaat waxewaat pourtant kooku du sama xarit maa ko wax man su may xaritoo médecin laay xaritool moo tax lii may wax ni ce n'est rien de personnel maa ngi ci tuub di ci jéggalu nag jërëjëf mais na loolu rek laa bëggoon nga di ko bàyyi xel parce que yow nit ñi dañ lay déglu su ma la tegoon feneen fii nag fonk ma la du ma ci sax taxaw di la wax di ci jël temps ak yu demee noonu dama bëgg a attirer sa attention rek comme ça beneen yoon nga bañ a yàpp sa pàllax jërëjëf